Assalamualaikum warahmatullahi mbokk yi ñu ngi siyar ba alhamdullilah xamna ñu ñëw fi ci ayo saya dama nek ci all bi dama tok ci all bi xam nga rek man do bëgg balla wa saya si khadim ci nahju khada al haj mi fi xanan wa alam bi an al ilm sahbun la yanal ila bi absin khil wa khala ma lay xamal ni xam xam dal aji jafé la dula jox dara lu dëng ko jox ci lepp ta ku bëgg xam xam da ngay maal ci xil ak xala xel ak bu nga xala nak day jaxani dañ ko jëlale way lañ ci gëna jibul sax moy nit ki day maytu bëpp ndajëp jaxam xalé nak buy sakk xam xam japp ci fukat japp fuk ak juroom yu bari dañ koy jéggal muy ngënté ci li ak yeneen yépp maam dess ko japp ak ñak téem ak yépp kon dañuy bëgg xalé bi bu sakk xam xam mooyadi sakk xam xam farlu ci ndax occasion boobu suñu borom defal ko yombut su ko perte ak ndoom rek bu nee ba ni ko am ak ite di ñett ko bo wa dul ko man 15 minutes rek dafa yaatu nit ki mëna jëf lu yaatu yaatu ci wasaay si khadim radiyallahu anhu mani wala yunil ba'dahu dahra ahadun ma la yahluhu jami' fatahit mani xam xam dal du jox kenn daram lu dong ko jox ci lepp bolé ko farlo ko xam xam ko am fulu la ko bay foye mom mom feur bopam mo xam na lim doon ko xam xam jëm la ñu am fulu kon nit ñi day war xam ñi sa ko xam xam munifaatihi bi lan say kulaka falailika ishar wal tijih batnuka nang ko jox sa lepp ci lu xaccu daari ñak na rew guddé bu ne ñak ndelu gën nga téel na mom len 3 heures boko mané man minuit wala 2 heures ay rop guddi rek dinelo rek te bëgg xam xam mo lo mu tane ep étudiant yi nga sonu rawat na dong dara wala talib muni wasma'na harika wal jawiya wasma'na harika bihi wal tubi kul jawarih ma'a ta'addubi da nga nek ku mar sa bëcëk di mar lol di xif lol ñimé xif ak mar bëcëk gep nga def ci sa ciwan so ko defé rek musab yalla da nga am xam xam te di xam musul non la ko waxe mu del waxe nak tekki yo xamni kep ko xam na nga bëgg xam xam ba ko armé wala réussir wala lo gaynan diu jall na wala dag na du fis wala amna sohere wala amna bac wala nek na docteur mu ni nak moy conseil yi xam di nga nané ko kep ko wacc do ci am ndam mu non la wax mu man lam yarum hakaza la yasru min bita'ilika sa akhbaru mu kep ko xam sa ko gu ni rek du ci am ben resultat mom du ci am laq ndam dal fa tabarakallah xamna dañ ko deggi fo o yo virus ba ngi guddou.